le 4 avril ñu tambali ko légui ni ci juroomi waxtu ci ngone ci RTS tay nak lu ñu fassiyene def ak yeen mbokki Sénégal mbokki adina moy daldi am ak yeen ay jota yo xamni dañuy tambali waye heure bu ñu jé xamuñu ko ndax lu ju bëgg moy bis bi nga xamné Sénégal yépp ko bok ba ñu amé suñu indépendance ak légui toll ci juroom fukkat ak juroom ñaar ñun télévision nationale bu Sénégal ñun ño sasso gungé len ci bis bi yépp légui lañ ko tambali ak jotaay bo xamni ñepp ño xamne défilé intéressé na leen ñepp ño xamne indépendance du Sénégal intéressé na leen jotaay bi war na leen intéressé ndax militaire nga fi paramilitaire nga fi soxnaay militaire nga fi majorette ñi nga xamne défilé musta am ñu del ci gannaaw ña nga fi waye dal mbir mi ñu wax ni dal légui lay tambali waye fi ba goudi télévision nationale bu Sénégal na leen gungé ci discours président de la République ci journal télévisé bu 20h gannaaw journal ba itam lepp lo xamne place wala bok fête bi nga xamné moy suñu fête indépendance ñu mom suñu bop yittel na leen dinañu yittel way jotaay bi ñuy tambali ci mom lay wax ndax jotaay la bo xamné dafa am solo luñu bëgg tay moy won leen lenen ndax demb ak barki demb ñu ngi leen dan wax ci mbirum indépendance du Sénégal dan leen wax ci bis bi nga xamné lañu dëgmal moy 4 avril way tay luñu intéressé moy yenen yeneeni moy gis ngeen fi soxna ci militaire soxna ci ñu ngi lay nuyu ñu bayil la nga présenté wu ci wa Sénégal ak wax ñu lan mo wara tax nga tok ci plateau bi tay jërëjëf ma ngi leen di gërëm di leen di sant di rafetlu jëtaay ji ndaxte mbekté bu reey lañ ci am ndaxte fuñuy tuddé suñuy indépendance di tuddé aussi suñuy jëkkeer yi manam suñu soldat yi nga xamné karanga réew bi rek mo leen ñor kon défé na sant yalla ci war di ñu nuyu téléspectateurs yi fi tok di ñu sétan tay ak ñi nga xamné ñoo ñu wër tay aussi nekkando ak ñun jotay bu yaatu bi jotay bu yaatu bi yow yaay Anne Marie Diouf Sarr ce jëkkeer di militaire yow nga jité kurel bo xamné ay soxna yu militaire ñoo ci nek ngeen toll ci ñaata waaw man may Anne Marie di présidente groupement association féminine des épouses militaires du Sénégal paré suñu kurel manam def na 70 groupement association avec 18 bureaux fédéraux manam 8000 membres ci Sénégal ci Sénégal waaw ci zone yépp ci Sénégal da ñu déllu ci wat ci yow légui xamna suma tambalé jigéen ñi colonel war di ni d'accord nak man colonel ba itam d'accord nak man yow majorette nga woon ci atum 2005 japp 2010 juroomi at bu jot nga défilé présenté wul ci kanam wa Sénégal waaw je me présente man la Binta Bari nekkon majorette ci Kennedy de 2005 à 2010 actuellement étudiante à l'université Dakar Bourguiba. D'accord, 2005 ba 2010 bu jot nga défilé. At bu jot ma défilé. Oh défilé bi majorité yeen sa du ngeen faral di ci touti tremblé. Ba ça président de la République jakarlo gen lu yombul tama. Bon ça dépend parce que tout le temps répétition yi dinañ ñu jangal dinañ ñu ñaax ba madame Jeju duñu baye tamit ñu stressé wu. Dañ ko voilà dañuy répéter tout le temps parce que buñ taxawé rek ñun ci kanam paré nañ pour liñu wara def. Ñun suñu objectif lañuy gis. Donc stress am fa place. Stress am fa place. Voilà. Le public bi ndax fofu tam amna ñuy fassiyene waxtanal Issa Gueye yow soldat nga way ci atum 1998 da nga am accident ñu duppé la tay invalide. Lan mo xewon? Wa ma may nuyu micro bi wa. May nuyu ñi ma bokkal plateau bi yépp. Commencer officier yi fi tok leen renouveler suñu admiration. Nous veuves yi aussi yalla dafa def né ñu bokko kurel bokko ben loi réparatrice la loi 6742 du 30 juin 1967 bi nga xamné mo ñu ëmb ñun invalide veuve ak orphelin yi yalla def ma nek soldat avant may nek invalide si opération de maintien de la paix bu ñu def defone au Sénégal engagé won suivant traité yi nga xamné amna ko ak sous région bi ñu dem Guinée Bissau dimbali ji état Guinée Bissau yalla def ma am ci dog dog am ci blessure sama morom yu bari aussi am ci blessure am ñu fa dess donc yalla def tay ma nek invalide ñu dajelo ci kurel gi ma wax sank kurel gi nga xamne mo eumbe invalide yi eumbe veuve yi nga xamne aussi donc seen jëkkeer yi dañu dess ci tolu xare
D'accord. Ci sa wet amna veuve ndax yeen ñepp la télévision nationale bu Sénégal invité té ci jotaay bi jox ko micro bi muy Ngone Fall Diallo soxna Ngone Fall ñu ngi lay nuyu di la dal jamm ci jotaay bi nga xamni tay delo ñukkel suñu réew la muy Sénégal ndax bisu ëlëk inshallah Sénégal dina am juroom fukki at ak juroom ñaar yow ce borom kër mu ngi nekkon ci Marine Nationale mu faatu ci ban at ak lu xewoon Bismillahir rahmanir shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kenn ku nek ci jotaay bi ak ñi nga xamé ñu ñi xol bi ñu sétan ñepp ku nek ma ngi lay nuyu sa turu ak sa sante ling man laaj man veuve la sama borom kër Marine Nationale la nekkon Elhadji Ibrahima Niass Diallo man ma soxnam Ngone Fall Diallo ling man laaj nak nek na lo xamné li lu ñu dundula parce que depuis 2002 yaaka naane ci le problème batulo jola amone waaw ñu ngi sante yalla nak biñu yalla téggé ci ay loxo ndax minter fumu munti nek fumu munti tollu xélam mu ngi ci guerre xélam mu ngi ci nation bi xélam mu ngi ci peuple bi xélam mu ngi ci soxnam xélam mu ngi ci domam ñu nak dañu am ñu encadré ñu ngi sante yalla ma ngi ñuy cheikh bare ci soxo de passage ak soxnam parce que ñun nañu encadré jappelu ñu ak suñuy dom teyu ñu ba duñu taxawalu duñu génn ci mbedd soxla ñu kette dara ñuy dem ak suñu propre moyen di liggéey di suturu ta yalla tax dañu ñëwaat légui ak yow inshallah ci li xewoon boba muy batalo jola di nakaru rew Sénégal yépp ci nga ñaké sa borom kër dañu del ci wat légui ak yow way ci plateau bi ma ngi leen ko wax sank ñaari colonel lañu sékkal plateau bi ki nga xamné mom mo jité service civique national di colonel Antoine Wardini mon colonel yow jité won nga zone bu Dakar nekkon nga comme zone ñu dëgmal suba bis bu reuy di bisu Sénégal ñi ñu fi wo ñëpp ku nekk ci ñom amna cër ci bis bi waye bis bobu nga dëgmal ko à 24h lu mu daan def ci yow ba nga nekké comme zone ma ngi leen di gërëm assistance bi di gërëm yalla di gërëm suñu wa kër di gërëm wa RTC ak suñu kilifa yi fe ma fekke li tay après 38 ans de service muy événement bo xam événement bu baax la événement bu tekki la événement bu am importance la comme ni ko waxé rek nekkon na fi commandant de zone donc organisation bi dañu aw sama loxatam organisation bi lu am jëriñ ci wax Sénégal yépp parce que célébrer fête nationale dulli touti té tam organiser ko wala bok ci ñuko organiser tam c'est pas donné à tout le monde donc buñu amone honneur diko donc organiser tay ma tok fi té ci plateau bi comme participant à ci jotaay biñu def ni luma neex la parce que mënu ngeen choisir ñeneen ñoo tok fi té ma place tay dikoy wax mais dañ ko def parce que yoro wona fi défil bi comme ni ko waxé yoro wona ko atiat lu défilé bi organisation bu mag la défilé bi lu voilà dafa 10 lu 10 la xamna ci dara man parce que dama ko ñett comme ni nga wax Sénégal yépp dilay xol caméra yépp dilay xol télévision yépp dilay xol nit yépp dilay xol lolu mom du lu ndaw lu maga mag la heureusement que ñun tam ci armée bi ak ci suñu kilifa politique yi ak militaire yi ñom tam dañ ci japp lu ñu bax xali ñi ligéel tam gay ñi défilé tam ñom tam dañ préparé entraîner bu baax ku nek da nga def ci liguey wante responsabilité bo xam la vraiment bo ci guéné ouf ngay wax da ngay sante yalla parce que bu baxé yow la bu bonné yow la bu baxé yow la bu bonné yow la colonel Baydi Ba jité way foré ren yeen itam da ngay am sas ndax li nga xamné mom moy témou ren bi mbirum liñu wër la manam environnement té yeen Sénégal sas bobu yeen lañ ko denk ngeen sam li nga xamne mo ñu wër mo xam all bi la mo xam ndox mi la mo xam la ci neela yeen itam am ngeen sas ren waaw ma ngi leen di gërëm di leen sante di nuyu ñi téwé jotaay bi wax nga dëgg ren mën na wax ni fête indépendance bi oye foré leen ko tuddé buñ ko mëne waxé nonu ndaxte dañu jël thème bi modi forces armées muy armée muy gendarmerie police douane oye foré sen ligué ci ar all bi ar gantax gi ak mali yi démé nonou bo sété ni environnement bi ni mu mel ci konkum rew Sénégal mu né ba tan lolu comme thème ñun bëtt bu réel pour ñun motax ñu koy rafetlu ñu ngi préparer défilé bi xamna ni ci waxtan bi di gëna dem ci xosti lolu bañu mëna gënné importance environnement ci konkum rew mi ci pop fan
D'accord. Alors, légui mon colonel damay delu suat ci yow touti rek djunjou la ci ben question ñu soga dem nek militaire nek homme de tenue nu mu mel lu mu mel ci doomu adama, c'est-à-dire que en général dang koy nek ci at yu new ay 18 ans djem kaw touti nga koy sol légui légui wax nga fi am nga 38 ans de service en général arme nga koy gis ñom sen at yu service fa yagg ndax lu yomb la. En tout cas, ce que je veux dire, c'est honneur pour nous. Nek militaire honneur. Je me rappelle ce que vous avez dit, quand j'étais un enfant, j'étais Kaolack. Je me suis dit qu'on voit les gens qui ont rompu les mains de Hassane Kamé. Je me suis dit qu'il n'y avait pas d'autres. Je me suis dit qu'il y a un camp militaire, Kaolack. Il y a des marques, des sites militaires, c'est ce que je veux dire quand j'étais un enfant. Je me suis dit qu'il y a un militaire, c'est bête. Le militaire, c'est que tu es au service de la ville. Genre volontaire, là. Comme tu es directeur du service civique national, il y a volontaire. Nous avons l'armée, pratiquement involontaire. Là. Parce que nous avons donné une adhésion, nous avons donné une adhésion, nous avons donné une pour pouvoir servir le pays, servir les gens, servir la population. C'est ce que nous avons fait de A à Z. Dès que nous avons fait le sacrifice, nous avons fait un collègue, nous avons fait militaire, nous avons fait un diabri ici, nous avons fait un départ, nous avons fait on vous appelle, nous avons fait un petit peu de temps, nous avons fait un le sacrifice bohom la vraiment il faut être un vrai patriote convaincu et engagé pour nangou yenn pour nangou yeb soxna si cadeau gi ci yow lay ñew soxna an marie diouf sar waxna ko legui nek militaire yombul waye nek soxna militaire tam du yomb dexna en tout cas xamna ne yombna yombul yombna ci naka ak yombul ci naka yombna yombna bu baax baax ndaxte bo beugé dara ci sa biir xol manam choono bi day oyof do am sax choono danaka ndaxte lula neex la nga jël décision nga tan ko mu ñor la nga xam fan nga bëgg jëm ak ñom nga xam aussi ki nga nekkal ci lan mo tax mu nekk lolu muy honneur bu mag bim ko nim ko waxé lolu défé na mbékté bu réréy honneur bu réy la ci jabarou militaire côté bobu yombna lol légui fan mo yombul fu yombul duma ni sax danaka comme nima la ko waxe rek manam ki nga bëgg deug la sacrifice la sacrifice bi yow jabar ji aussi yow it da nga wara sacrifier yow it waaw xam nga koy sacrifier bu ñu né sacrifice rek yombul le fait que nga né sacrifice rek jéxal na lepp kon défé nañ suñu jëkëri bu ñu joggé di dem ci xaré wala ñuy bayyi sen jobot quelquefois un an deux ans mais presque yow nga tok ouf say njobot yow dong ak say njobot muy dem ngén di dégënté xeyna bu ñëk ba sax man xeyna sa téléphone ba sax pour nga jot ko problème lay doon sa borom kër bi son dem mu tok lu yag déggo ko par exemple yessay ba dem ko doon dégg dama ko doon dégg mais tant yoyu téléphone xam nga bëré wulon ni mu bëré ni xeyna légui mu na ki waye tay sama jëkkeur di dem téléphone bi taxul won mom ki nonu waye ñun lan lañuy def moy ñu sukk di len di ñaanal di gëreem yalla nekkuñu ak ñun waye ñu ngi won ci suñu biir xol ci tiss ci lepp te dañ buñ len dañ doon am yensay def ay sëricë yobante ñi xamne dañ fay dem lu muunta doon muy lek muy lo xamne dal dinañ xamne li suñu alaaji bi dina ko soxla te dina indi mbekté ci biir xolam ba mu mëna def ligéyam nu mu waré lepp ñu nga ci won ak suñu xol bëpp té limay wax ni yalla moko firnel d'accord ay jambar ngeen Issa Gueye yow colonel bi waxnako légui soxna ci waxnako li ngeen songone du lu yomb manam sol tenue né man soldat la damay ar sama rew waye tam sama rew suma soxla fenen sax damay dem ndax yow li la dal dalé wu la Sénégal da nga gennon ngir représenter Sénégal yor drapeau Sénégal ba ngay dem yaangi wër dara yotul ci katanu yalla mais nga ñibisi ak gañu bo xamné taxna ba nga am tank xejna bu am problème ba nga délu ci sa njabot nuñ la téro damay sante yalla bu baax parce que fekk na njabot guma téru aussi téru domam donc téema bu baax aussi ma bañu am vraiment problème comme niko famille bu nek aussi wara defé xamné ce dom dafa engagé aussi pour art nation donc lepp lu ko ci meuna arriver rek
njabot ga dafa wara taxaw aussi soutenir que dans ces difficultés, soutenir que dans ces moments yi nga xamné aussi mom lañuy traverser. Donc lolu sante yalla si sama famille, sante yalla si entourage bi, sante yalla aussi si ñi fi fekk ci moy armée bi aussi ñu am taxaway. Bien vrai que amna ay galank amone ay galankor mais biñu démé ba xam donc ñu exposer suñu problème yalla def na maintenant vraiment amnañu satisfaction. Militaire yombul nga dem Guinée Bissau lu xewon exactement lan ci yane circonstance nga amé gañu bi wa yeuf fi militaire la rek militaire mom buñ ko waxé rek surtout bu dem front guerre mom amul luñuy jaar à gauche wala à droite c'était une guerre avec ay rebelle yu fa fekk waron len fa jëlé parce que dañuy jogone aussi pour jël nguur ga donc yombul won donc armée yo imaginer rek mu ngi fa won voilà donc pour sensibilité bi quoi donc comme c'est le métier des armées donc il faut ay arme la amone char amone arme bo imaginé donc ngi fa won donc ñu jankante ñom aussi yalla def ñu nek armée bu am jom ay xalé yenen nation yi sax dañuy wax lolu ñu gisé ak suñu âge à 25 ans ñu giss pa yu mak ñuy avancer comme ni ko armée sénégalaise aussi di défé parce que armée de terrain lañu dañuy progresser donc bo démé bay ñew ba tok ngay imaginer danger yi nga don def mais ça c'est le métier des armées mais Sénégal donc lolu moy suñu avantage infanterie bi gaay dañu ñumé donc partage ñu lay jox sax des fois nga wara sol casque lourd doko sol ça c'est l'armée sénégalaise d'accord la bravoure donc lolu mom vraiment Sénégal yépp Afrique aussi man nako sédel Sénégal sen jambarté donc sen am ful ci li ñuy def et la discipline donc discipline bobu moy li ñu gëna jox ci par rapport ak yenen armée yi d'accord cette discipline militaire elle est là donc une soumission totale donc par rapport à son supérieur donc lolu dal moy suñu force té lolu lañuy démé ci terrain d'accord ñu ngi lay gërëm bu baax ma joxat cadeau gi soxna ngone fall waxon nak sang na del soit ci mom soxnas militaire yombul sa borom kër Mariam ci marine la nekkon ñom léglé dañuy dugg ci bateau yi dem lu yagg mu tagula del soitul lolu itam métit la noko dundé ci jamono joju ak ñi la waron de sa ay mbokk yi tay di ay soxnaay militaire nu ñu melone ak yow waaw comme ni mako waxé won sank rek parce que nek soxna militaire comme niñ ko waxé yomb na yombul ndax yow xam nga li nga dugg lan la ki nga dugg à chaque fois buñ ko soxla ak heure bu mo meuna doon day jog te heure bu mo meuna doon bu sa borom keur jogé yotam jog nga ndax ya nga préparer valise am ya nga préparer ay bagage am bu démé won la gannaaw nga jël sa krous jël sa sidjada di ñaan du sa jëk rek ngay ñaanal képp ku sol tenue yang koy ñaanal képp ku nekk ci armée bi yang koy ñaanal mu nekk moment bo xamné day difficile moment bu metti amul lu ko gëna metti mais yalla mi ñu bind mo ñu bind ku nekk ak sa destin ku nekk ak ni ngay démé ku nekk ak li ngay li lay yobbu ba ñun ñi nga xamné ñu ñu bayyi ci kër gi ak suñu njabot ñom bu ñu retourner xamuñu lu ñuy fekk seen bir kër tagoon nañu dem nañu ñom tam taggu nañu dem nañu munu am len dudul ñaanal len yalla ñu delo ci si jamm ak salam lool rek lañu am di ñaanal suñu borom kër a encadrer suñu dom yar ak tay ak dal ak yam ak doylu soxna militaire day doylu nañu and nañu ngor and nañu jom yar nañu suñu njabot tamit fu mu ñu yam lo fa lañu yam liñ ñu wax lo lañuy wax demuñu dikkuñu dikoy sante yalla bu baax ndax mu naani militaire day yarat soxna yar buñu jël suñu kër papa jël fu suñu kër yaay buñu ñuy suñu kër borom kër yi na ñuy yarat dañuy yarat yar bu am importance
dikoy sante yalla bu baax mais metit bi tam mo ngi ci sa borom keur tagu la ñi xare lañuy dem mais yow par exemple sa borom keur voyage la demone rek bo xamne xalatuñu won mu yagg sax ndax demone Casamance ñuwat Batolo Diola yakarna ñaari fan ñet mu delu ci wat loolu tam benen metit la metit bu 10 metit bo xamne yalla moko dogal te jam lepp lu ko yalla tek da koy nangu ndax ki nga nekkal yalla boole len mu daan dem dila taggu ci jam di delsu wat ci jam ak ci bir njabotam ak say mbokk ak mbokam ngeen nekkat ci jam yalla ci mbaxam ak man manam ak katanam dogal ne ki bu deme doto ko gissat do def lu dul muñ lo ko yalla me metti na fu metti yam metti munu ko passer te kenn du ko fatte te kenn munu ko fatte mais dañuy sante yalla biñu yalla maye xolu muñ ak bi yalla nekké suñu xol parce que nit day nangul dogal jam day nangul dogal yow mën nga dem di génn ci yakana sax ni nga yegg sa kër nga génn auto fiir la nga yam fa non rek la mel geej ko ne ku nek xamné né woru risque la kon militaire ak kep bép militaire du sama jëk rek ken ku nek ci risque nga nek bay sa jabar gannaaw bay say dom gannaaw bay say mbokk gannaaw mais ken ku nek ak lila yalla deng ken ku nek ak nga wara liggéey ñu ngi sante suñu jëkkeur ci courage bi ñi nekké ak jom bi ñi démé fuñu tollu ñu ngi leen di ñaanal duñu leen mëna fatte ndax gombu dul wër la yeen tam am ngeen courage yeen tam am ngeen courage baax ñu ngi lay gërëm baax baax soxna ngone Fall Diallo ma fatte rek jotaay bi télévision nationale bu Sénégal daf ko def ci deugmal buñu deugmal 4 avril way daf ko def itam ngir rendre hommage homme de tenue en général ci Sénégal militaire yi ak paramilitaire yi ndax ku ci nek am nga taxaway bo xamni tay Sénégal bu tollé fu mu tollu ñu naw ko ci adina lolu sen taxaway la colonel Baydi Ba yeen itam homme de tenue ngeen yeen itam leglé amna songu bu ngeen di songu liggéey muy doy war lan moy taxawayu agent yi ngay liggéey lol ñom itam ci lo xamné sen jambarté daf ci feuss ci all bi surtout waaw xana bala may ki fofu di gëna gëreum lima dégg soxni ni ñu waxé légui di len gëna di gëna sargal ki sen dugg ak sen gëm yalla suñu borom ak gëm dogalu yalla suñu borom lolu lu am sa luma marqué la ci lima jotté dégg xana di ñaan agent eaux et forêt ñomit danaka sen liggéey dafa nekk ci épatch yu bëré amna ci bo xam nak mom danaka liggéeyu militaire danaka xam nga bu mu waxe affaire reboisement aménagement all bi xex day yi mën na ni activité de développement la waye dafa sedd waye nak buñu naré jankonté jambarlo ñi yaq all bi buñu naré jambarlo ak ñi bëgg faat mala yi ci parc national yi lol tammi c'est des métiers à risque souvent di dem ni ba ci ba di ci am ay problème bo gelé lu mel ab braconnier dugg ci ben parc yor ay armam di wut ray ay mala yo xamni de koy jël di jëfëndiro derbi wala ivoire bi arme yu yor ay arme de guerre la fuñu dajé ak agent eaux et forêt wala agent parc ñom bu la séné mom day jëk ci réñum parce que c'est un métier dangereux. Tchatchou Bante bi amone ci région Casamance fo tamit ñu xamni dañu gannaayu ñomit agent yi jankar dañuy jambar ñom ko tamit métier brusque la waye yalla dafa def depuis daw armée sénégalaise moy li ñaan force de défense et de sécurité donc bi président décidé na armée ñeu jappalé wa eaux et forêt bobaté nak wax deug yalla ñu nak arbe ñu ngi lekkelo suñu xel ak suñu xalaat di jambar ak ñooñu motax mbir mo xawa wañeku risque xawa wañeku ci suñu bor lan nga mësa def wala jakar lol nga genn ci mu wër la ni fi sama baye bakken xajon na ci ah ya ngi fatali lo xamni souvent dama koy wax agent yu bëss bi ma jëkke dugg eaux et forêt ñu naan batem de feu moy jangal yobul ci all première fois ñu ci all bi tambala won am ñu doon dag fofu bant ven bon ma dal di dem ba ci bir xam nga ma ngi dogo dor donc groupe bi fiñu demone man ma dal di me sama côté man andok groupe waaw man ni ma ngi dug all bi di wër
ndekete sorena groupe bi ba jakalo gay far le ñu ni e mom dong la fek deug na lak bi ñi di waaw ñu ni man rek la parce que dañu ko kanko rek moy moore moy ñew ndax ñu deggu ñu auto bi dimu gis ma pour ñoo man dog ma ñew ba ci di ko wax dima wër ñu yor ay si si ñu si garab yi ni ay semine ñu def cercle bëgguma wër c'était en 92 à Tamba mais yalla suñu borom def juste chauffeur bi xamul lu ko xel yalla suñu borom mu tal une mok bi ñu deg bruit bi rek ñu daldi depp depré mo topal minute top groupe légui bi nga bayiwon leçon bima jëk tiré ñu nak sa batin fa mëni première leçon bul di soré groupe bi sa au minimum nek nay nek 3 li bu mu amati bul nek yow kenn bo dal xawon na dal xawon met bay di ba colonel antoine wardini yow tay lan nga mëna séddo quoi sénégal lo xamné dang ci jakkalo won rek mu wër na né li gëm sa réew rek motax nga def ko té itam sabakan sa mënon na ci dess déjà le fait nga nek soldat bayen avantage gaay am yépp ñoo top quartier té mu wul né quartier mom dang ci dugg parce que dang ko bëgg du xalis ma la fa jubbu parce que tay buñ xolé salaire yi woor na mëna yomi top yi man may ko len yam ëpp salaire fofu té taxul né fanuyé rek juroom ñet ñu ngi ci suñu jabar yu tok fi mën nga len laaj ñom ñep ñu affaire demé ñep xam nañ ko sacrifice ñun fokk na formation bi ñi formé ci école bi moy de mo ñu transformer ba nga xamné gëmutuñ dara lu dul suñu réew ak ordre bi ñu jox ci suñu chef lu ñu wax di def amul murmure amul dara exécuter après ñu wax li ñu wax bo xolé ñun suñu carrière bi metti na metti bo xam bu démé won bu nekk won ak keneen mën nam koku démissioner dem parce que ñun comme ni mu la wax légui madame man bi mi nekké soulier na dem na fi gambi temps bi ñi 83 bi ñi wax affaire confédération bi fa lañ ma jëk déployer bobu temps xalé bu ndaw la ma joggé fa ñew lietna yobu nañ ma Casamance commandant de compagnie ma yanak sumay nit di dugg ci all bi man Casamance jullulu ba birkama ba borne 152 d'ouest en goudom pak yeb dina ko elinki yeb dina ko bobu lietna la ma ngi sama jabar jubu bobu temps américain la xalé bu ndaw la mais nekk mu tit xamul xam ma ngi all ba bayiko dekk ba américain la mëna nako top dem delu amérique budul lolu bu fa joggé tam delu war na Casamance bu nekk capitaine fa lañ ma delu wat encore ma nekk fa commandant de compagnie nekk fa temps bi mi tang deug jëlu na fa ba commandant ma ngi Casamance kon sacrifice yoyep te pourtant ñun ñu bari dañu ton ak ki doomu nar lañ ñi am nañ xal bu ma neexon bu wutan ma daw dem u dem topi xalis bi mais defu ngoko ba legi ma ngi nekk fi nekk ci quartier te bu ko xolé communauté libanaise bi ñom mom la lañu tire nan mom moy def ci fierté mais dul lo rek mais c'est que dem nañ ci ba Congo fi fiñu fum gënon tangé dem ay buña dem nañ fa dugg nañ ci all bi dañ fu nekk dem représenter Sénégal mission ONU jeune yagib d'accord légui nak ñu ngi tollu ci étape bu gëm sa réew ñu waxtane ko ñun ñëpp yow tay li nga jité daf ci bok muy service civique national dañ ci ñew légui waye soxna si nga xamné mom itam majorette la ñom donté élève lañu won fo nekkon ban lycée John Fitzgerald Kennedy yeen rek tam def majorette ñu ñu don engagé lolu tam dañ ñu don won né gëm sa réew bok na ci bisu 4 avril nga dem défilé voilà tout temps dañ lay né gëm sa réew bokku na ci parce que amna yo xamné day yok sa patriotisme ñu buñ daan ñew di 4 avril daf ñu yok gëm suñu réew parce que buñ doon gis ay colonel wardini gis yenn colonel yi gis militaire yi chaque jour daf ñu doon wone vraiment ya des gens yo xamné nit yo xamné dañuy sacrifier pour suñu réew ñun lolu daf ñu doon yok jam daf ñu yok ñu gëna gëm suñu réew gëna xamné ñun tamit war nañu foncer jëma jaar sen tank même buñu mënul def armée ñu jëma def lo xamanteni day apporter suñu réew lo xamanteni day avancer suñu réew lolou tamit yok nañu bu baaxa baax est-ce que compétition la won pour accéder ci pour nek majorette nan la doon démé est-ce que da ngi non buxante pour nek ko compétition bu mat parce que presque tout le monde ñëpp bëggo nek majorette mais tout le temps moine mom lañ doon jëk xol ci njang mi d'abord ci njang mi lañ doon jëk xol parce que majorette 4e ngay commencé légué 4e il faut nga am au moins 14 pour ñu mëna la jël nga dem 3e même bo boxé won 4e bo ñëwé 3e dañu xolal sa moins bo amé 13 ñu jël la nga dem seconde moins 12 à part de seconde ba terminal moins 12 moy tax ñu jël la yow tay bo nekké majorette ce cursus yépp nga ñëw ba terminal amo moins 12 nga perd sa place donc tout le temps moins bi c'est important après ñu ñëw ci taille après bo buñu xolé sa moine xamné normal la après à partir de 1m60 buñ la xolé xamné yow mat nga 1m60 ñu jël la après ñu xolé sa endurance
parce que l'endurance c'est important. Dañuy joxé lu bari répétition yi dafa daan metti da ngay fetch donc c'était pas facile donc tout le temps dañ da xol sa endurance lolu yeb dugula ci conté ko gëm sa rew rek voilà dañ xol sa endurance xol yeb mais ñun bo machar dañ ko bëggoon kene dit ñepp ko bëgg alors yow dang ko def juromi at wa juromi at la woon moy mo nekkon délai bi wala nu mu démé amnañu ëppalé juromi at non c'est pas possible parce que voilà parce que juste fait nga génné lycée bi voilà fait nga génné lycée bi d'accord juste que ñun liñu may chance li tax ñu gën ci yagg ñun 2010 biñu amé bac année bi ci top majorat amul won donc ñun suñu génération ñun ñoo continuer won motax ñu nek fa temps bobu yépp mais mëno am temps bobu parce que c'est à partir de 4e bo ñu sa 4e sa terminal da ngay arrêter donc nouvelle génération ñeu génération bu bess ñeu d'accord non lay dem alors madame Sarr gëm sa réew bobu ñu tollu moy bëgg sa réew di doxal luy tax nga bëgg sa réew bu ngeen togane di sétane télévision nationale bisu 4 avril sen jëkkeur nek ci défilé bi nek ci rang yi lu mu dan def sen yaram ak ban gis gis nga ci am yow lolu ko comme nim ni ko waxé légui mbékté lay doon bo xamné mënu ñu ko xayma mënu ñu ko xayma ndax té buñu gissé suñu jambar yi jambaru sénégalais suñu jëkkeur yi chaque jour ñu jog di répéter ba bëss ba adina ci yépp di len di sétane ñu jël sen katan gëpp tek ko ci défilé bi bayyi lepp comme niñ ko waxé lolu ku ko gis nga xamné ki samay borom kër la ñu ngi ni ci liggéey bi lolu défé na da ngay gëreum yalla bu baax té gëna contanat sax ci ñoom lo doon def lu baax nak pour gestu sen jamm sen mbekté dang ko doli dina la dolel ndax té njeeruñu réew mi motax ñu jog té défilé bi aussi da ngay sét même ñi nga xamné xélé yi ci sen bop sax da ngay gis dañ leen di top contane kon ñeppay contane bi ñom buñuy def sen défilé d'accord té lu am solo la lu am solo la waaw ci public bi tam xawma ci jigen ni ndax amna ci kenn ko xamné sa jëkkeur dinaay parce man amna ci yumay gis ñoñu dawal motar yi par exemple da melni bu djoumé moto bu wacc ligne bi numuy def wala ñoñu yor amna loolu ñu koy tuddé mon colonel moy amna ñu xamné dañu yor ben genre bâton diko le tambour major la tambour major bi wala genre yoyu xawma ci ndax amna kenn ko xamné jëkkeuram da fay def loolu su amé mën na jël mu expliquer ñu loolu ñung koy def bu sétane en direct ndax jëkkeuram du daanel bant bi wala du ko daanel amul ci kenn yo su jëkkeur lu muy def exactement sama jëkkeur mu ko sétane défilé waaw muy def lam ko sétane sama jëkkeur artilleur la xamna sen auto yu naw artilleur yi waaw artilleur yi en tout cas buñu def kon nga ko baña gis ñom ñoy nek ci biir auto yi waaw ñom ñoy nek ci biir auto yi yessay aussi ñu défilé ak ki tank waye buñuy défilé yow ci sa bop yaangi né ah ndax dina ki surtout bo togué di sétane yaangi yurndu fu nek yaang ko yurndu di sét mané ah ndax dina ki bu baax yow dal yaangi def la bëgg nga xalé yépp ñew sétane ko té xamna lolu aussi def ñuy ki dal ñun ci suñu bop sax def ñuy gëna dox ki dal ñu ciawarté sétane waaw et puis buñu paré aussi dal dina ah ñu bakku dañuy bakku di ngir ñom ndax té buñu réussiré surtout nak buñu joxé prix buñuy paré ba paré bañuy joxé prix ku nekk nak buñu jox sa jëkkeur wala gis da ngay bakku ci nak contane vraiment xélé yi contane ñepp contane té lolu aussi lu réy la ndax té honneur bi suñu réew la honneur bi ñom la honneur bi ñun la aussi mon colonel dafa tuddu légui ay prix xamna décoration yi peut-être yeen sa président dafa koy faral def buñu 4 avril ñu jox lool tam dafa am lu muy yok ci yeen yi nga xamne da ngeen liggéey réew mi ñu tapal leen raaya sénégal yeb di gis ñu ne ki kat jambar la ci lu muy def waaw ray mom dafa nek sur des moments solennels ñaari wër ci gannaaw rek ministre l'environnement Ablaye Diou Baldé dafa présider des grands théâtres ben c'est une remise de décoration waye bo gissé ci kanamu famille muy soxna yi rak yi jarbaati domi mbekt biñuy andal buñuy tapal sen wajur médaille dafa don lu am solo
surtout que ni de ay at ci 14 millions de sénégalais fuk ak 9 millions de sénégalais ñu tanalé ci pour taplé ben médaille ndax ligue bi nga ligue sa réew mbété bobu am solo de gën tax bit soñ ngeneen ñi ñu gëna gorgorlu armée tamit colonel mo ngi nonu la fuñu wéré sen suñu wéko sen médaille danaka holiday sed mon colonel par rapport ak li nga jité tay muy service civique national gëm sa réew bobu ak ci li nga nek ndax tay yow yalla dafa dogal sax ngay liggéey ak ay civil xejna lutax ñuy jox militaire service bu mel nonu par rapport ak yeen sen démarche sen doxalin ci réew mi ak bëgg bu ngeen bëgg réew mi lan ngeen ci nek di doxal ak nan nga gisé tay réew Sénégal par rapport ak ñi nekul sax militaire ci gëm sen bop gëm sen réew wa man limu mëna wax moy création service civique national bi lu am solo lu bax la ci dëkk bi parce que du service militaire 100% wante service militaire parallèle pratiquement té jël ay doomu Sénégal yi formé len fofu def len ay volontaire fokh na lu am manal parce que bo xolé ni biñ def recrutement armée nationale dina am lu mat 50000 100000 xalé yu nek ci camp yi di jëma dugg ñepp dañu bëggo dugg mais ñepp mënuñ dugg pour question de législation la question de budget la et cetera mais bo xolé xalé yoyu doomu Sénégal lañ bëgg nañ lul servir sen dëkk dem servir sen dëkk lu rek lañ bëgg dem donner payer l'impôt du temps à leur pays veké amuñ ko ñu mëna ñëw service civique national ñu jëlen formé len ñu liggéey parce que formation bobu ñu leen def fokk na mom la nga wax sank ñun ñi formaté la formaté bi mo tax ñu xawa différent un peu ak yenn civil yi parce que ñun dañuy formaté bu nga xamné buñu leen defal nga def amul wéddi amul wax du question ragal nak du question dara mais question discipline la question ordre la question engagement la non li ñu formé man mënuñu dara ñun do gis ben militaire mën nga gis ben wala ñaar won do gis ay militaire yo xamni ci mbedd yi di yuux di wax di def toj yoy do gis parce que nit ñi formé la té fokk na formation bu baax na ci sénégal yi baax na ci doomu sénégal parce que actuellement buñ bëggé défar sénégal buñ bëggé développer sénégal il faut ñu am xalé yu yaru xalé yu nangu xalé yu engagé wu parce que lutam mako wax moy que buñ jëk suñ mam yi suñ yaay suñ papa yi amuñ won li am actuellement yalla def na ay lu bëré ngi feñ or ngi feñ pétrole ngi feñ gal ngi fi affaire yo xam ay richesse yu maga la yo xam lolu mo développer dekk yu beuri mo len avancer arabie saoudite amul dara déjà mais pétrole ba tax ñepp xam xalissam ñun yalla may nañu ko actuellement parce que xamna suñ ñaanu kilifa diiné yi suñ ñaanu yaay yi suñ ñaan ñepp def na affaire baangi feñ fim nek ni xalé yi il faut ñu former len à la discipline il faut ñu préparer xalé yi ndax ñu liggé parce que ñu buñ jëlul former buñ len former wul buñ amul discipline bu féké bo len defalé ñu wax lé bo waxé defa ñu def lé mais fiñ len di bayyi nit mo jëgé bitim réew ñeu liggé bi jël xaj bi yu bor ko rek té fiñ nek ni dëkk bi dañ ko wara défar émergence bi gaay wax du Sénégal rek adina bi yépp ngi wax émergence mais pourquoi pas nous bu Chine développé bu France développé pourquoi ñu woni développé Corée dëkk bu pauvre la won wanda xol ko lé discipline défal nga def ñepp mënkulo ci gëm yalla and ci am solidarité ñu and def ben famille lolu mo wone jubal dëkk bi dem té formation bi def service civique national formation bu dem né non la jël xalé formé len ay volontaire len laaj une salaire laaj une solde dañu di jël encadrer len jox len qualification outil len stage ñuy stage ñu jëm xol fu ñu mëna duggal té xalé yoy dem na ak ñom pendant les vacances citoyennes ni passé xalé yi ma gis xalé sénégalais duñ ay xalé yu bon xalé yu bax lañ ñu bëgg liggéey ñu bëgg woné sen jaarama légui li ses moy ñun kilifa yi ñu may leen chance bu and ak ñom accompagner leen dimbe leen ñu éclore lu rek lañu wara defal soxna Binta Bari li nga jaar ci majorette ndax dafa am lu mu yok ci yow ci pass pass ak ci gëm sa réew voilà li ma jaar ci majorette yokku ma ci pass pass ci lepp pass pass ci sama vie pass pass ci sama liggéey pass pass ci ben amour bu ma wara am sama dëkk par exemple dama lay wax ni tay ci sama liggéey lima jaar majorette taxna tay tay lan nga def entre temps man maangi université Bourguiba di def sama master 2 en même temps maangi Kofinar di fa liggé mais fofu ma nek di fa liggé majorette bima def daf ma yok pass pass de telle sorte que on va toujours différence net chaque jour day am parce que tay da ngay yor dara donc nung koy ful la bing ci def ak jom bing ci def yow tay da nga xamni li man kenedi bima jaar majorette bima jaar fa lañ ko defé ci man parce que madame Diédiou elle se sacrifie pour nous lu bari lay def dafa sak daf ñuy yar voilà daf ñuy yar comme ay domam pare tay damay ne conseil bu muy jox domam mom lañuy jox fi muy wax domam taxaw fa mom lañuy jox ak tamit c'est vrai que mom tam def na liguey ak suñu parents lu mu def suñu lolo tax tay ñu mëna nek mom nek majorité té lolo daf ñu yok lu bari yok nañu jom bu baaxa baax est-ce que lolu tay yeen ngoy dello gone ya fa nek di ngeen am occasion dem wa dañuy am occasion
parce que nekul tout temps lañ fay mëna dem pendant répétition mais le 3 avril lu mu metti dañuy dem accompagner len nek ak ñom de telle sorte que ba paré joxat len ñun liñ ñu joxone parce que tamit lolu ñu war ñu ko téyé dañ ñu ko jox dañ koy partager ak ñom délo len ko ba nga xamné ñom tamit jour 4 avril buñ taxawé jakarlo ak président jakarlo ak peuple bi nañ len won ñun liñ len daan won d'accord voilà Issa Gueye ci walu formation ci walu target militaire ku nek xamé nako discipline mon colonel wax nako légui yeen lan ngeen jotone lutax tay malgré jafé yu am après ngeen and lepp ak dal waaw bo formation bi comme niko colonel bi waxé li ci jitu muy discipline donc kep ku jaar armé rek donc lolou dafa bok ci formateur yi li ñuy insister donc inculquer discipline bi moy lay mëna def lo lu nek bo xese ba am discipline rek lepp luñu la tek pour formaler rek aussi day yomb parce que fex ya ngex discipline bi rek lepp lu ñew sa ubbe ko xol donc ñu la permettre nga mëna adapter wu voilà donc biñ ci génné jaar fi ñu jaar donc yalla def na ay natou am natou yoyu am aussi da ngay mëna di conserver sa dignité parce que nit ki dignité la am jafé day ñew mais sa grandeur moy li lay may nga fexé ba obstacle mu nekk ni nga fexé out yoon si discipline aussi ba jëm ko solutionner donc si courel gi ñu nekk ñukay wax animisme donc nit ñi souvent dañuy gis rek manifestation mais manifestation day déjà da am lu koy jitu ni ñal dafé ñu nekk mbolo donc nañ out safara pour jafé yu am donc buñu togué dañuy définir suñu objectif té ku définir ce objectif di nga définir un plan d'action ce plan d'action boko tégué nak fokk nga am plaidoyer moy djublu ci autorité bi djéma xol décideur yi donc manifestation bobu day nek une étape ci plaidoyer ba nga xamné mom ngay dérouler mais souvent nit ñi dañuy gis manifestation alors que manifestation bi c'est la dernière étape d'un plaidoyer bo xamné dañ ko dérouler donc toujours ñu andax suñu dignité di rencontrer autorité bi di tek suñu problème aussi yalla def aussi nank muy am ay djégo tay amna ay djégo ci sen situation yene invalide waaw ñu ngi sante yalla bu baax parce que li nga xamné mom lañu sumbon né li lañu bëgg atteindre ben bi nek ci liñuy wax réparation pécuniaire ci walu pension yi benen bi nek ci couverture sanitaire benen bi nek ci réinsertion socio-professionnelle ñu sumbon ko dem nañu ba état def genn 3 yoy def benen 4e bo xamné social donc yoy yeb am nañu ci ay jégo yu am importance donc état bi def na ci limu wara def ubeku bi moy que na premier ministre heure buñu soxla son conseiller défense moy général Maguette Ba aussi dañ oubil buntam donc lool rek c'est quelque chose manam ñu ngi leen di déglu wa nga soxlo autorité bi nga xamné aussi mo la yébal heure boko soxla mu oubil le buntu lool rek dafa doy donc ñu tek suñu problème donc ministère concerné yépp ministère des finances forces armées ou comme jeune Semga ñom ñepp ñu duggal seen loxo aussi ba ñu gis safara donc vraiment lolu mbekté la buñu am muy ay résultats yo xamné xaaroon nañ ko depuis 2005 mais yalla def né yoy yépp aussi am nañ ci satisfaction kon tay reccu len li ngeen gëmé won seen réew ba jox seen lepp non duñu commencer reccu du am fof parce que bo engagé pour sa nation amul loy reccu li am destin la té dañ koy gëmné yalla mo dogal li mais li nga xamné aussi dañ ko doon xaar ci état bi donc am nañ ci taxaway nek mbolo ba état bi xamné li lañ doon xaar état bi indi ci safara donc lolu vraiment moy li nga xamné mo nek ci ñun tay muy mbekté bi ñu am ci ouverture bi nga xamné état am nako ba buy jëm safara problème yi nga xamné yépp tek nañ ko d'accord soxna ngone faral diallo yeen itam seeni borom kër dañoo dem
dédul len tay ji ban taxaway mo nek sen wet sank bañu tambalé émission bi tambalé won nga wax ni am nak jappalé go xamné mu ngi sen wet ba tay bisu 4 avril bu melni di bisu fête sen xel da fay dal waaw sunu xel da fay dal parce que ñu nañu sante rek fi nga xamné jaar nañ fa yépp ak centre social yi nga xamné ñom lañ ñu bolé ñu gëna jégué nga xamné say sunu bëtt xonxé ñu daw wuti len ben mi ki ci melni madame bousso mo ci jëk jaar agnès jaarat fa te képp ko xamné tay am nga soxla dina sol dalam dina la taxaw dina nemmiku dina pass dina duggu auto ba ñëw ba xam yow lan moy sa problème lan moy si yitté taxaw ci ba ci doom yi parce que xalé encadré nañ len parce que agnès ngi ni feul mu nek ci centre social bi amna ay xalé jigen yo xamné ñu fay jang coiffé té ay pourtant ay dom minter lañu bayi wuñu xalé yi trainé minter du bayi domam té faté wuñu ben yoon néna ko liko daré ci cheikh bari sissoko ba actuellement ki fi nek tay nek saymari nek mari national ñom ñepp bayi nañu xel ak suñu dom ñun nañu am lo xamné dañ koy titéro ñun nañu am lo xamné dañ koy démé domu adama nak bëgg bëggam du mësa fess xolam mais buñ la jappalé ci li wonna yoonu liggey taxawula sutural la ak say njabot ci dess yow ya koy compléter parce que yalla sax du may ñep du may no ñep ñi nañu am ñi lañuy ñak kon nit ñu yaré a tank soxna militaire ñun ñu yar ko suñuy dom a tank dom militaire do gis mukk dom militaire bu genn ci talib di traîner doylu nañu taxawalu ñu xifu ñu maru ñu nak dañu yalla jox suñu njabot ci doylo nañ ko ñun ñi seen yaay tamit doylu nañu bu ko ñu gis yaakaar ne ñu ngi ak aduna ak ci biiram ci kaw jom ak pass pass ak andando ak jappalante parce que kenn ci ñun du ci am soxla te sama rom taxaw ci kon loolu rek doyna sante yalla te ñi nga xamé ne suñu jëkëri fa lañu nekkon difa liggéey ñom kenn ku ci nekk taxaw nañu bay nañu xel ndax say ñu leen soxlé buñu démé ci assemblée sociale bi suñu waxtaan ak mom mu wutal ñu rendez-vous ñu mëna tok waxtaan ak mom wax suñu doléance ñu jappalañu taxawuñu kon ñun amuñu dara luñuy wax dudul sante yalla jerejeuf jerejeuf soxna ngone fall mo fatire rek jotay bi télévision nationale bu sénégal daf ko amal ba nga xamni dañu deugmal 4 avril di bis bo xamni dañuy fatlikou ba sénégal momé bopam buñ ko xayma ak légui nak amna juroom fukki at ak juroom ñaar lolo waral rédaction bu journal télévisé and ak ñinga xamné ñom ñoy technicien yu télévision nationale bu sénégal bép ñu daalé tok nak indi jotay bi ngir sargal ñinga xamni wax deug yalla tay ji senegal bu tolle fu mu tollu ci walu karange bu senegal tolle fu mu tollu ci walu ar ay domam amna role bu reuy bo xamne ñang ko ciy doxal waye nak bis suba bi dafa am lo am solo lo xamne ma nga ca moy tem bi colonel baydi ba mom mo jité oy foré tem bi waxna ko bañuy tambali mbirum environnement la senegal tollu ci doxalin bu bes ci walu kom ndax ñi suru mi dafa ne dafa bëgg ma fi lek 2035 dem nañ sax ba wax ne mën nañ fa baña egg senegal nek ci yokkute bu mat seuk yeen ngeen yor mbirum environnement suba bisu senegal yep ñu jaglel len ko danaka déjà nan lay def ci yeen ak itam yan jéego ño am yo xamné senegal war na mëna yaakar jëm kanam jaaré ko ci li ngeen yor waw tém bi dafa am solo oyé foré diñ ci am mbëkté ci choix tém bi ndaxte ar all bi ar environnement moy soxali suñu rew moy suñu rew jëm kanam xam nga buma gëlé ben exemple ay danaka ay misal bo démé tay Tambacounda demal ma Kédougou demal Sédiou Ziguinchor Kolda partout bo gisé groupement de famille tay di liggéey ci all bi li ñu naan produit forestier non ligne mooy madd bi buy bi lem bi ndamaras bi demee noonu loolu lu muy indi ci koom-koom ci Sénégal dafa am solo suñu yaay ne fii suñu soxna ne fii suñu sœur yi xam nañu tey jigéen ñi tey ci gox yooyu ku ci nekk am nga tey loo suturloo té ci all bi lay jogé xam nga koom-koom bu am solo mu ngi judd foofu ci all bi amna ben projet bu ñu naan padek bu nekk foofu Kolda
d'avril 2016 d'avril fanweri ton miel dañ ko produire valeur bo xamni 136 millions plus de 10 tonnes anacarde muy ndam ras bi bu bi ma def nak mom waxi nopi dakane bangi fi légui ñun sax sénégal dañ koy exporter moy dañ koy dem bëgg jaay ñu réew xam nga dakane day dugg ci défar garab tuba bi bu ñu def garab dañ ko ci bolé bu lolu wéso artisanat bangi fi secteur bu am solo ci alé bi lay jogi amna benen fan aussi modi all des jeurel bo xamni xeyna du feñ nonu luñu nane service écosystémique moy tay légume yi ñuy produire tay ci zone des ñay sénégal bi xamna ñu ni li gëna bari ci légume ci ñay lay joggé waye buñu démé tay ba mëna tay tay souf ci bay produire bay bay am légume fofu c'est que forêt biñ def fofu moy bande filaw biñ def bi joggé Dakar dem ba Saint Louis mom mo tay souf ci ba sénégalais mënd liggé fofu des projets du maraîchage de ce benn fann aussi lepp ci lolu konkom la ñu ngi wax ciopité jawuji moy nan changement climatique gaz yu bari nak ñoko indi ñepp xam nañu tay aduna bi ñu ngi dund ay jafé jafé li joggé ci ciopité jawuji gaz yi nak amna bo xamni mo ci gëna doy war mo ci gëna ëpp lu mu yak jawuji ñu nan ko CO2 mom lay doom adam di nokki yalla def na ni mom la garab dundé donc xolal forêt né Casamance forêt bi nek tay de Tamba de Saint Louis ba Dakar limuy djel ci gaz bobu lu tabit lu am am solo lu am solo dessin benen moy emploi yu mu créé bo xolé tay secteur exploitation forestière c'est chiffre d'affaires rek dem na ba plus de 2 fuk milliards par at ci limuy dougal ci komkom ci rewmi bo démé tay Kolda Sédiou Bozigenchor moy suñu projet bu ñu nane Padek limu touché ci ay femmes ci ay membres plus de 9000 personnes ñu ngi jëngul ci mbir mom emploi créé permanent yi ëpp na juroom ben témèr motax soxna yi ñu ñëfété ak seen association bu dynamique bi ab buntu la pour gën leen ñaax ñuko xam ko ñuko xamulon gën ko gën ci taxaw moy ay buntu la yo xamni seen ni natango ñu ci yëngatu té mu leen jural comme ko motax thème bi pour ñun dépasser nañu art Allah bi ndax té di nga wara art nit parce que Allah dafa rëj du comme ko Allah day mag day judd mag di magat day fébar sa ñukoy fajj donc amnañu li ñu nane ay aménagement moy tay ñun amnañu 56 forêts groupe fuk ak groupe ben forêt yo xamni population ñu ci liggéey ay groupement villageois ñu ci jëlé konkom bu am solo ñu koy liggéey moy all bu ci gis nak ñun oyo forêt xamnañu all bu nek li nga attan xam amnañu yow yene façon garab mo fa nek garab bi lu wara mëna joxé par at donc ñatt lañ ci wara mëna gënné asoyam di ngir ñoko bo démé tay ci boru frontière avec Gambie wala frontière avec Guinée-Bissau tay amna fa all yo xamni dan dafa jéggé frontière all wax dé commencé Sénégal jéxé démé Gambie bé commencé Sénégal jéxé Guinée-Bissau té nak ci jamm ji am suñu dëgënté ak suñu mbokk ñooñu xamni té dan ñu ñëpp tay ben lañu ay exemple aménagement tamit bëgg nañ ci liggéey moy ñu jappalanté mu nek des points de coopération moy ay éléments de coopération entre nos états suñu réew yi dajé ci forêt yoy liggé ci ensemble lolu bokk na ci comcom bi tax thème bi am vraiment importance d'accord colonel antoine wardini kon djoumuñu ci tan lu melni environnement jaglél ko li nga xamné mom moy thème mu 4 avril djourum fukel bi ak djourum ñaar bu Sénégal mum kay djumul ci ben yone parce que thème bi ci environnement bi bo xolé li ci liko wër yépp ak li nek ci biir yépp question éducation la parce que ñuy sam garab yi wala ñuy sam suñu dëkk way fi nek di nettoyer que di arranger yépp ci environnement la bok té lolu ma ngi ci gërëm bu baax
militaire ak wa service civique national yi ñom lolu djublu nañ ci bu baax tam bo xolé ñun at bu nek ministère de la jeunesse dana dem fiñu wax la grande muraille verte budul lolu récemment armée ligé na colonel bi ligé nañ dem djibata xama ñaata 5000 garab xama 10000 garab fele atiès budul lolu bo xolé affaire de soldat ak affaire volontaire ñom fuñu munti nek rek sen environnement dañ ci djublu dañ koy défar dañuy planter di nettoyer bo xol même dans les camps ci camp militaire té même service civil amna fa ñu dañuy dëjël sax ay corvée ñun suñu bop liñ tilimul ñu koy nettoyer suñu bop dañ def ay corvée yo xam chaque semaine ñu dëjël ay corvée yo xam pour nettoyer pour défal li suñu jabar itam bo xolé seen kër itam même chose bo duggé ci cantonnement militaire yi man duggna ci cantonnement dama non lañ wax li nekkal dama ñu ne ku nekk day balé bundu kërëm xamu ñu koy waxtane seen biir ñom jabar yi mais ku nekk da ngay def li nga wara def ku nekk dafa melni man dal fogg na ni formation biñu def motax ku nekk xam li nga wara def parce que environnement bi lu am jëriñ la fim nekk ni ñepp ang koy wax ñu waxtane ci adina bi yépp buñ ci jugul buñ ci deful li ci wara def giñ ngeen ndox bi ni mi avancer buñ jugul jema barré jema def ay barrière pour barré wala jema sam population dekk à côté am dana am lu bon lu fu mu nam d'accord garab itam buñ ci jugul armé ngi ci jugul bu baax tang tan yi pour jappelé wa oyé for itam pour éviter braconnier yak affaire yak yépp le tam ñu ci passé buñ ko deful tam dañuy désertifier suñu dëkk bi té bu désert bu yéxé mom lépp la yobalé lool dinañ ci ñëw légui ak colonel Baydi Ba waye yeen soxna itam am ngeen ci rôle ndax tay paré ngeen gannaaw bañu jëlé 4 avril jox ko thème bu mel nonu am solo ndax paré ngeen itam taxaw jappelé seeni jëkkeur ci ligéy bi waaw paré nañu bu baaxa baax té défé na né sax dañ ci dugg ba paré ndax té jigéenu jambar yi nga gis ni ay liggéey kat lañu bo gisé ñu def ay groupement ay GIE pour baña tok ndax daan suñu doolé té jigéen ñi tay ñu ngi ci non dinañ ñëw légui ci groupement yoyu bu nekk lan moy ndëriñum wa Sénégal tam bëgg na ñu xam né jigéenu soldat yi ñom ñu ngi gorgor lu baax wayé ci mbirum environnement mom di ngeen ko ci yok waaw mbirum environnement bien sûr dinañ ko ci yok ndax té luy amal ndëriñ réew mi lepp suñu loxo mu nga ci biir waaw suñu jëkëri la gis nga kilifa bi lu mu wax légui ci walu environnement bi té défé na né buñ ci joggé dañ ci gëna dugalat suñuy loxo ci biir ci jëmbat bi ci lepp lu mu mënta doon pour suñu réew mëna gëna nat ci lu jëm ci environnement ak lepp d'accord dama tej chapitre environnement bi légui ñëwaat ci yow seen ñaar fuk ak juroom ñaari groupement yoyu ci lan ngeen nek mon colonel jamono yé passé ñetti ministre sama jumulé dem nañu Casamance muy woné lekkelo tay bu am ci yeen yi nga xamné yeenay sol tenue ministre de l'intérieur ma nga fa won ministre des forces armées ma nga fa won ak ministre de l'environnement don xol ñi nga xamné ñom ñoy yaq all bi ngir lolu dak tay itam dafa melni armée yépp taxaw nañu ngir jappal len ci ligéy bobu waaw affaire lolu dafa nek lu am solo dé sa thème bi sax ni ko def 4 avril bi dé woné ni tay armée Sénégal bu mené armée légui démé nan armée gendarmerie police douane eaux et forêt moy faute devant sécurité dañu and nek ben ndaxte ay at US dañu don dund lu metti suñu réew suñu all biñu am Casamance bo xamni dé do jur kom même wërgu yaram ndaxte all côté ku ci fièvre sax ci all bi nga don fajo sa dundin ci suba ba jant so bo xé duggé all bi rek c'est lepp ci lay fadio té dafa nek nu am solo nu bax am nak ño xamni bëgg di dag bant bi dig yobu ci ene rew affaire bi dem nak ba xaw jigi deyo président de la république jël décision mo laaj armée sénégalaise na ño jappelé aux forêts monter en puissance jappelé aux forêts ci xex bobu motax ñu nan ñu am li ay patrouille mix da ngay gis tay patrouille armée bo xamni da ngay gis aux forêts gis ci douane police gendarmerie and ay auto yo sen arme sen moyen ensemble and di longer frontière yi gox yi gënon jafé pour ñu oyé for ñu ag fofu ñu fay dem guddé beccëk ba mbir mi wañéku bu am solo wayé bi ministre démé fofu dañu bëgg won sénégalais yi que état bi dafa jël décision dakal lolu amna charrette du fa lak auto yi tous les produits saisis état bi dafa jël ay décision xamni
visuel woné ko xamné lolou ñu den ci taxaw té lolou aussi ñun ci am mbëkté trop ci ndaxté armée danaka ñoo bokk liggé ben la ndaxté lolou xex lolou question de souveraineté la finalement c'est dire ce réw ngay ar ndaxté all bobu ñun momuñu ko fi lañ ko fekk ben ni ko wara bay fi suñu ay doom ëlëk dañ ko mën na ci ndirño nam waye anam bo xamni délo ba fa bay la yu midine suñu bu di ci ndirño waye mo gën ñen diko dag di bu ci ene réw nimbul armée wess na fofu wax nga lé ci affaire rebasement bi da Alla tamit fo nga rebas diko yok ñu def forêt classée ties bo gisé montagne ci cité danaka amul non garab daw avec le général François Ndiaye le semat ben rebasement bu am solo bo gisé agent eau et forêt ak armée jaxassu ci all bi di gas di dembe garab gi c'était une belle image toujours ci walu xexum tiati bante bi Tamba Kolda si Tamba Kafrine côté bobu def na benen registre encore jour bobu la gis image ben image bu mo marqué bima gisé le colonel gendarmerie mu jël BRM jox l'agent de la police agent de l'armée jël BRM jox agent eau et forêt bi ñu and di liguey c'était un très belle image coopération bi maintenant coopération bi maintenant def am solo d'accord légui soxna ci waxuna na ñëwaat légui ci seen ñaar fukki groupement ak juroom ñaar ndax li ñu déssé waratul bari trop lan ngeen def exactement majorité bëgg na xam lan lañu nekk tay ndax majorité dafa nekkon sang wax nga ma yeen sa ngeen delu yobul len xam xam ndax am ngeen structure wala kurel bo xamne da ngeen ci bolo leg leg ngeen di wéccio xalaat leg leg ngeen di waxtaan mbirum Sénégal leg leg ngeen di xol mbirum yokuté d'accord ñun dañuy gissanté dañuy dégënté mais structure bob ñu ngi ciy waxtaan pour mettre en place une association des anciennes majorettes bo xamanteni dañ koy mettre en place ben pour jappalé kenedi jappalé suñu ay rak xol nan lañ mëna avancer ak ñom benen pour xol nan lañuy def liggéey suñu réew lolu ñu ngi ci waxtaan def nañ d'ailleurs ben réunion pour ça légui liki dess dañuy xol nan lañuy tassawaté gën ci waxtaan comme ça ñu finaliser ko yépp mo mat d'accord voilà. Su ko defé ngeen jappalé kenedi voilà. Jappalé tam sen rakay fa ya fa nek waaw soxna Anne-Marie Diouf li jëm ci sen ñaar fuk ak juroom ñaari association yoyu ngane ma tollu ngeen ci 8000 femmes machallah lan ngeen di def tay ci walu kom ci walu konkom en tout cas nek na jigen ñu gëm sen bop té bëgg liggéey ci walu yoyu bari nañu ay activité yi ñuy def yu bari manam lu jëm ci activité génératrice ñom dañ koy def di wal micro crédit dañ koy def ci seen biir ñi di def commerce ñi di def élevage même jardinage bi aussi ñu koy def aussi ak aviculture bi loolu yépp ñu ngi ci biir céréales locales bi ñuy transformer di ci liggéey ay jigéenu militaire yi ngay gis ñu ngi koy liggéey di jaay togu ju ben yoon pour jappelé seeni njobot jappelé seeni jëkkeur jappelé réew mi té pour konkongu réew bi aussi gëna jëm kanam donc dafa nané lu am solo la ci lu di def du ngeen yémalé Dakar rek j'espère dédét duñu yémalé Dakar ñu ngi ci zone yépp kureli fanak fan lañ nek ci région yépp ñu ngi ci région yépp waaw ñu ngi ci région yépp ñu ngi Kolda d'ailleurs wa Kolda ñu ngi fi ñu ngi Ndar ñu ngi Jigenchor Kaolack Fatick fepp xamné zone amna fa ci cette zone yépp épouse militaire ñu ngi fofu di yëngu ci ñi di mbey mi ñi nek ci commerce bi ak lepp té aussi di nek aussi dans le social aussi ñu ngi ci ndax té suñu assistance sociale aussi dañ ci jappalé bu baaxa baax même ak xalé yi sax ñu ngi ci veuve yi aussi ñu ngi ci ay liggéey yu am solo plus de 1000 veuves ñu ngi ci association yoyu té waaw té veuve yoyu ñomit ñu ngi yëngu ci lu bari ci financement yek yëp di gërëm aussi suñu buñu faté suñu kilifa bi chef d'état major fani rek lañu mujjé def sax ben dépistage col l'utérus plus de danaka 350 femmes dépisté won nañu fi hôpital Wokam d'accord té lolu yëp ci yëngatu jigen ñi la ak bëgg vraiment konkong réew mi gëna jëm kanam
sen assistante sociale tudd nga ko légui sen gannaaw moy sa gannaaw soxna ci madame Fall jëral cadeau nga présenter wa Sénégal wax ñu tay sa liggéey ak ñom ñom ñi jigen ñi 8000 lañu du chiffre bu yomb 1000 veuve moy 9000 yakarna suma joomul ñoon ñepp ngeen di liggéey ak ñom liggéey bi tay fan ngeen ci tollu d'accord jëre jëf Thierno man dama bëggon bala may commencer rek nga may ma mo massaw ay soxna yi ma andal ñu ñew am générosité bëggona bok ci émission bi té yalla def hajuñ ci plateau bi ñu tok feulé mu bëggon maslawulen xanga témoigner devant tous les sénégalais engagement wu jigenu militaire ndax mobilisation bi ngeen def lolou tam baxna ñu fatlikko machallah ñi tok ci plateau luko ëppangi tok diñu sétane ni ñom itam ñu ngi leen di gëreem bu baax mi ngi nonu donc lolou bu wesso aussi ma wax li ne fi ñu tok tay ji dafa am suñu ay nawlé ay épouse militaire yi nga xamné bok ci ay association yi nek dans les zones extérieures dañ fi nek donc Kolda mi ngi fi Saint-Louis mi ngi fi Kaolack mi ngi fi denga ties mi ngi fi ñom ñepp ku ci nek ñewna parce que dañu xamné yëf yi dañ ci am tiir alala lool kon ñu ngi contane nañ ci lool trop mu jaral leen ñu def déplacement ñew lool yëpp da fay firndel né famille militaire c'est une très grande famille les épouses de militaires et les veuves de militaires dañu regrouper wu ci ben entité bu mak muy liñuy wax une organisation fêtière bu ñuy wax Fega Famis c'est la fédération des groupements et associations féminines de la famille militaire mu am 70 entités présentes sur toute l'étendue du territoire national fepp fo dem ci région yi ci zone yi ak ci département yi amna fo cellule Fega Famis mu regrouper ay veuves de militaires regrouper ay femmes yi nga xamné sen jëkëri dañu nek en activité ak ñi nga xamné sax sen jëkëri dañu retraité parce que la particularité de l'armée moy une fois que nga dugg armée tu fais partie de la famille militaire gu retraité nga ak yalla jël na sa bakkan yépp sa famille mom da fay continuer nek famille militaire et que ñun ñi nga xamné ay assistante sociale lañ nek ci armée di liggéey ci loolu lañuy liggéey di len jappalé pour que vraiment li xalé yi di wax ñu baña nam dara waaw parce que jigen namuñu dara ñom ñi ngi mënañ ko waxe sen bop d'accord so gisé malay wax né namuñu dara lepp lu nit di liggéey aujourd'hui lu état sénégal di défar jigen ñi pour ñu mëna liggéey tay ji état major mi ngi koy défal jigen ñi ñi ngi né duñ ma wéddi tout dernièrement c'est des centaines de millions que l'état major a déployé pour financer len seni projet ñom ñi ci nek yépp kenn ku ci nek yaangi nek ci ben projet buñ la financer à hauteur de plusieurs millions di liguey ko ci jox cadre ñom ci ñi dinañ la ko wax bu wéso lool action sociale bi armée di def ci ñom ñepp ni ngi xam nañ ko bu tabaski joté armée lañuy gis bu korité joté armée lañuy gis fête de pague yi ñu jup ci armée lañuy gis donc ouverture des classes ñoko waxal seen bop armée ngeen di gis waaw donc lool yépp mu nek une volonté politique de l'état major qu'il faut saluer parce que du lu touti non nak ay assistante sociale lañ nous sommes des experts du travail social on est là pour accompagner l'armée dans cette politique sociale là xeyna suñuy mbébét rek lañuy am en tant que technicien pour faire des suggestions au commandement ne len ah su ngeen défé li pour jigen ñi dé dina baax su ngeen défé li pour orphelin dina baax mais ñom duñu xaar sax ñun ñu leen def ay suggestions ñom ci seen bop ñom ñoy jël les devant hanga chaque fois pour nous demander ah qu'est-ce qu'il faut faire donc lool dal ñu leen ci sante di leen ci gëreum di leen wax ne nak jigen ñi ñi ngi fi Fega Famis ni mako waxe plus de 8000 membres 70 entités présentes sur toute l'étendue du territoire national armée di leen jappalé dans tous les domaines mais nak jappalé du doy bëgg nañ état bi à travers le ministère de la famille et les autres ministères ñom itam suñu amé ñu ñëw duñu jappalé dégg nañ leen inshallah yaakaar na ministre de la femme mu ngi leen di dégg mom itam dina ci def taxaway donté li état major di def itam état la ba tay moy 100 millions yaakaar na loolu tuti té japp na ni yag nañ ko def de façon ba télévision nationale bu Sénégal amna mbékté trop rawati na nak jigen ñi nga xamni ñom ñoo joggé ci région yi amul kula jégué ku joggé fan par exemple Ziguinchor Kolda ana wa Kaolack
ci xol wa Kaolack bi Kaolack nga joggé li yow association fum la wo kon da ngay wuy ci ñom ñola wo fi tay wa bala lolu ma ngi nuyu ñepp ñi fi tew di rafet li jetaay bi di contane ci woté buñ di woté bi man militaire luñ ma wo dina ci mëna ñew parce que sama jëkkeur la amone ma ñak ko man tamit veuve la veuve la waye association bi militaire luñ ma wo ci dina ñew parce que ñom tamit faté wuñ ñu luñu war ak ñom ñu ngikoy defal ta parce su jotté ñom lañuy gis ouverture des classes ñom lañuy gis don bu ñew suñu colonel bi jox nañu ko manam amul rupture c'est amul rupture wonu la ginnaw rek dédé wañu gannaaw ñak nañ waye joy nañ waye joy bi sori wut parce que ñuy gis ñu doon andal dembok tay d'accord ñu xana ngeen gëreum soxna ci yow tam ci région yi nga joggé yow Saint Louis nga joggé d'accord comme ñu ko waxé rek ñun tamit veuve lañu waaw mais batay arbé faté wuñu suñu promotionnaire jëkëré tamit faté wuñu ñi leen jito ñi ci né ci ginnaw yépp kèn faté wuñu ci bobu légui non ñuy jappalé waaw vraiment contane nañu trop non contane nañu lol jotay bi hein wax deug yalla senegal mo fi laje tay sank colonel mang koy wax ci tambalik émission bi luñu déssé béré tul yakarna dañu def suñu dernier tour de table majorette bi défilé suba bi lan nga ci xaar sa mbokk yi nga xamné ñom ño nek John Fitzgerald Kennedy la sétane tay lan nga len di ñaax pour ñu gor gor lu ko pour suba luma len di ñaax len la suba bu ñu ñëwé taxaw juste que jaru sax ñaax bu sori parce que xamna ni madame jojo lu ñu doon wax la leen di waxat donc xamna ni ben affaire la leen di ñaax li leen madame jojo wax limu leen sante buñ taxawé nañ ko def li ñu répété buñu taxawé nañ ko def lolu rek la leen mëna ñaax parce que xamna ni liggéey bi yépp def nañ ko ci ginnaw ba paré après ñew taxaw présenté ko mu rafet rek dess d'accord té lolu vraiment gëm nga ni suba ñom dinañ bok ci ñu dakk défilé voilà liñuy wax ñortu bu rafet mom la ci am parce que dama ci jaar d'accord xam fiñuy jaar té bo taxawé rek yow lu rafet ngay joxé bo taxawé rek liñ la wax boko appliquer rek da fay parfait donc motax man sama ñott rafet ci d'accord yow buñu tollone fi né suba le défilé bi wala ci suba ci bo ñu né dans 1 heure da ngeen wara dem jalli lu mu daan def ci yow ñun dañu daan contane lay wax yakamti yeksi amul tractique juste que di nga tok quelques minutes nga ne comme par exemple man comme j'étais capitaine ak bâton bi d'accord di nga ne voilà di nga taxaw nga ne man de li bu wadé tay nima koy li jeté derrière mais voilà donc di nga ne mais man li bu wadé na la koy li jenté mais après bo taxé taxaw ndaysan mam dou ndiaro yalla nako yalla yeureum man suma jakalo ak mom rek man damay faté stress dotumako amati dotuma dara juste que envie vous m'avez c'est juste faire plaisir. D'accord. Bâton musul wad 5 ans. Non, pas 5 ans. Juste que à partir de entre 2007 2008, là il y aurait bâton jusqu'en 2010. D'accord. Donc musul wad. Maa ngi sante yalla bu baax ci lolu da nga jël grade yow da nga def 2 ans yoro bâton 3 ans yu dess yoro bâton voilà 3 ans yeb machallah yoro voilà machallah yalla jappalé nañu de telle sorte que sañ taxawé won dañ lañ ko def parfaitement def ko ba mu rafet ba bâton bi ñu do def ko normalement voilà d'accord ñu ngi lay gërëm baax baax soxna ngoni fall diallo yow lañuy jox cadeau gu muju ci suñu plateau tay bi xana di sante yalla rek di jul ci sayyidina muhammad ali sallatu wasalam di ñaanal kep ko xamne yaangi soltini rawtina militaire fonk nañ leen bëgg nañ leen tey lañ leen fukk loxo ak juroom ñent tey mara day tali bu Stéphane amone sax ku solo jabru militaire tenu dina ko solol doomo dal di jitu ci kanam jerejeuf parce que amuñu kenn ko dul ñom fuñu tollu nañu wax amin fuñu djublu yalla fi yu yalla djublu yalla neen yalla ar parce que sama doomi ngi police sama doomi ngi ci service militaire marine nationale ak ñeneen ak sama yeneen ak nawle kon ñun amuñu du armée bi fuñu armée bi jëmele fa lañu jëm liñu bëgg lolou lañu bëgg fuñu tek tank ak tank jigen tek nañ fa tank te soobe yalla gënant bi ñom dinañ xamne jabru militaire la alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim jerejeuf isa gey yoy tam sa kaddu muju nga jaglel ko ñi wara defile suba nekkon sen atango te yakarna invalide aussi amna ñuy ñew leglé ñam ñuy defile dina am invalide dina am ñuy defile mais limay wax rek moy renouveler suñu admiration à nos chefs di remercier le chef d'état
comme niñ ko gissé c'est la famille militaire famille bo xamné du ñaan yalla mukk mu yok niñ ko ñaan mais dafa fekk ni probabilité zéro amul donc toute guerre donc entraîne un cortège de morts et de blessés mais bu président jëlé matuway yépp yi war équipé armée bi jox leen équipement bu doy donc nañ ko gis ci défilé bi daw defon nako def na yokkat na ren donc lolu day bok ci li yok moral soldat bi am dal yu bax tenu bu bax donc di dem mission di ñew donc ñu yok sa condition militaire donc vraiment day nek lo xamné day dalal xali soldat té lolu président djouplu na ci ginnaw ba mu défé xawma ban pexé la Casamance yengotul on reçoit plus de pieds de mine té luñu don ñaan la nous toucher du bois ñaan yalla aussi yalla yox sagesse bobu ko yalla def jox ba mu mëna solutionner tous ces problèmes si souf ñu ñaanal ko ko mu continuer amen parce que jefe jefe le suñu ñuy gis suñu camarade yi donc avec le handicap bien vrai que solution amna mais toujours de lay 10 donc jappelé ñu ci côté bobu parce que limay wax légui rare na pied de mine wala blessé wala donc on touche du bois donc lolu ndam la ah ndam yi nga xamné ñu ngi fi té si bo xolé amul won structure bu accueillir li ñuy wax invalide donc am nañu légui centre bo xamné moy défar prothèse am nañu centre de médecine physique am nañu centre d'accueil donc il y avait un vide mais comme yoy yep ñew na di taxaw donc mbékté le si ñun ñuy gis pas à pas problème yi nga xamné mo fi amone aussi muy am solution jajeuf yalna xewal yeb yok jajeuf jajeuf Issa Gueye soxna bint bi soxna Anne Marie Diouf Sar sa cadre yu muju nga jagal ko jigen ñi nga xamné dama bëgg remercier wat len ndax fiñu joggé sorena yag nañu fi ngir bok ci jotay bi nga xamné Sénégal gëppako bok maangi gëreum vraiment suñu jigenu jigen yi nga xamné ñepp ñu ngi fi tew particulièrement ñi nga xamné dañu joggé aussi ci région yi pass ñew féké jétaay ji lu reey la wayé aussi de passage dina nuyu suñu marraine nga xamné moy épouse de chef d'état major général Gueye moy madame Gueye mang koy nuyu de passage diko gëreum ndax té momit nek na ko xamné mu ngi ci ginnaw jigen ñi di len di jappalé mo nek ci wettu jëkërëm di wax ci nopu jëkërëm pour ñun moy suñu défenseur fofu kon dina ko gëreum bu baaxa baax ci sama biir xol di gëreum yeen ñepp ñi fi tew di len di sante di gëreum ñepp ñi nga xamné ñewuñu té bëggoonu ñew nek ci biti muy ci région yi muy fi ci zone yi yépp di sétane émission bi ñu ngi len di gëreum yeen ñepp épouse mil di len di sante di len dina gëna gor gorlu japp lañu gëna jappalé suñu jëkër yi ñu gëna jëm kanam ndax Sénégal mëna gëna jëm kanam dëkk ci jamm ndax té dëkk bu amul jamm kat dëkk bobu du dem té suñu jëkër yi kat jamm tax ñu jox ñun ñu ngi seen ginaaw jaraw lak suñu jambar yi jërëjëf jërëjëf Anne Marie Diouf Sar mon colonel ba nga nekké comme zone buñ ñu suba le 4 avril tay do am jott tok ci plateau télé wante bala may wax suba le mais mo une minute rek ma sargal suñu jabar fi tok parce que wax yu rafet ni wax mu deg nako té lo xam dama ko sentir réalité la bo xolé suñu famille niñu mën ko lo nek ben ça veut dire beaucoup de choses té lo bëgg na tam wa Sénégal gi yépp déglu ko tek seen bëtt organisation biñ am motax suñu jabar yak suñu dom yak ñëpp mën ko lo doon ben té fokk na lolu vertu bu baax la solidarité fu ñëpp mën ko lo def ko comme famille rek lepp xañ na fa kenn xaju suñu dingé ñun bo xolé militaire buy xex sax ñepp koy soddé jabar bu amé problème jabar yépp ñoo taxaw organisation bobu ça fait partie de la construction citoyenne thème bi ñuy wax affaire environnement construction citoyenne c'est le bok kon ma ngi ñaan ni di ñu xol ci famille militaire bi waxuma né xasuma kenn wata ñu xol ñun suñu tank ñu ko awalé ba nek une famille unie bay jappalante lepp doole di ñu am tay
lolo ñu koy éducation bi yar bi etc. Ñuy wax affaire défilé bi suba ma ngi souhaiter une bonne fête d'indépendance à tout le monde parce que la fête de l'indépendance moment la bo xamné moment de fierté là moment de bonheur ñeppay dajalo sénégalais amul djola bi amul xérib amul buñu indépendance ñepp ñu fété ko lek té ñeppam ñu ci xol kon ma ngi souhaiter militaire bi organisé muy colonel bi comme lune bi chef d'état major yi autorité ak sen garde yeb ma ngi di souhaiter ñu passer une très bonne fête d'indépendance li leen di gërëm yeen wa RTS yeen ñu organiser jotaay bi tay pour may ñu ñu mëna wax li ñuy wax et jotali sénégal suñ sentiment vraiment sargal bi ngi ñu sargal armée tay ak force de l'ordre yeb ma ngi leen ci fay leen di gërëm sen directeur général li lu bax la ñu waxtan ci xol suñu famille suñu jabar yi disponibilité buñ am engagement buñ am malgré lu afib metti ñu ngi taxaw ne ciotine and doon ben té tam suñu kilifa yi muy militaire yi mo suñu kilifa li politique yi ñun tam ñuy def li ñuy def li ñu wara def motax ñu gëm affaire bi and ci def ci suñu xol ma leen di gërëm ñepp mon colonel suba yeena nekkal l'honneur yeen lañuy sargal sa cadre gu muju nga jagal ko sen élément yi ak doomu sénégal yépp yo xamné suba dañuy fété suñu juroom fukkat ak juroom ñaaru rew waaw xana donc di voilà di féliciter encore une fois association biñu gis ni moy les épouses militaires ci jotaay bi danak jang na ci aduna li déjà rek dina jangal dina bép doomu adama ci gëm suñu borom ak nangu en passif voilà un bel exemple fait bi nak c'est un symbole c'est notre pays comme l'a dit le colonel Wardini c'est notre pays suñu rew mom lañu fété suba donc ñun oyé foré buñu jëlé tém bo xam dal di koy jaglél fête bi ñun dañ ci am mbékté lén rek mo ci xawa kitu moy suñu collé parc national yi yi déwé ñom dañ waron défilé ak ñun parc national ñun oyé foré ben lañu waye yalla def biñu ñëw ñu def un choc bam ku ci gën adina am presque 30 ils sont actuellement ñu ngi tëdd ba tax na ñom finalement ñëwtuñu waye mu bëgg xamal famille yoyu que on va défiler mais derrière chaque agent eau et forêt né xamni ab agent parc national mu nga fa yitt waaw on va défiler en ayant la pensée prise à tous ses camarades té aussi on pense que c'est un bon moment de communication pour ñëpp xam encore une fois environnement force défense sécurité buñu arrêté all bi en réalité ñu ngi soxali base comme comme Sénégal jërëjëf mon colonel vraiment gëreum na leen baax baax yeen ñi togon ci plateau bi gëreum soxna yi surtout nga xamné ñom joggé nañu fu soré ñëw féké ci jotaay bi nga xamné télévision nationale bu Sénégal daf ko bëbëton am jotaay la bo xamné waxna ko ci tambali bi luñu bëgg moy suba suñu fête la ñun ñëpp juroom fukkat ak juroom ñaar la suñu réew am di gëreum bu baax baax ñi nga xamné jot nañu japp ci liggéey bëpp faté wuñ ci kenn journal télévisé danaka ñepp mobilisé wu suma mak Issa Thioro Gueye ak kuma jaxate mar jappelé ma suba ak légui di gëreum bu baaxa baax technicien yi nga xamné ñom itam ñu ngi japp ci liggéey baax baax fatali rek tay programme bu yaatu la bu len télévision nationale bu Sénégal di amal ci kanam touti journal wolof bi dina ñew goudi journal 20h dina ñew bu len faté discoursu président de la république tay ji inshallah dina jakkalok réew mi wax ak yeen jukkel len waye tam wax ak yeen ci fête bi nga xamni ñun ñepp ko bokk président de la république Macky Sall ci kanam touti gannaaw lolu itam dina am yenen jotaay yenen waxtaan télévision nationale bu Sénégal ak yeen bis bi yeb ba suba 4 avril jere ngeen jëf inshallah ci à Dakar par la défilé civile et militaire